Ça va bien. yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi ñu si. ñëwoon fii tey fekk la ci plage bi. da nga ñëwoon di sangu si di féexlu. waaw ça va yaa ngi ci jàmm. ça va waaw maa ngi si waa léegi jàmm. comme li ma laaj sa copine bi rek. ma bëggoon xam yow loo xalaat ci léegi dóor yi xale góor yi di dóor jigéen ñi di leen toroxal di leen torturer ba pare teg ci di leen tëj ci kër gi pour bañ ñu génn expliquer ko quoi que ce soit kenn ba ñu mën leen ci dimbali pour defal leen ci dara yow loo xam ci loolu. man moom wax dëgg fa yàlla phénomène boobu moom damaa gis ne nekkul loo xamante ne approprié na parce que jigéen moom dafa nekk koo xamante ne dafa sensible émotionnel kon am na yoo xamante ne même bu ko nit defee mieux vaut nga woo ko waxtaan ak moom su continuer def 2 fois 3e fois nga dem boole ko ay kilifa moo gën ngeen egg ci benn niveau bii nii parce que jigéen moom wax dëgg fa yàlla boo ko yërëmatul moom waroo nekk di ko dóor. waa léegi ci loolu noonu est-ce que du parfois tamit parents yi fautif lañ ciy doon di may seen doom koo xamante ne xamuñu ko. bien sûr loolu aussi am na si parce que jigéen ñi dañuy am koo xamante ne bëgg na leen yërëm na leen et tout ça mais bon dañuy naan mënuma yor du mën a subvenir à tous mes besoins dañuy obligé dem nekk ak koo xamante ne nii bëgguñu ko mais par rapport ses moyens financiers affaire yooyu noonu nga xam ne dinañ mën a subvenir à leurs besoins mooy tax ñoom ñu dem di sëy ak ñoom or que ñoom duñ leen bëgg bu ko defee yow tu ne prends même pas la peine que nga xam nit ki xam ni muy dundee ak ni muy dundee ak seen waa koñ nga xam ba xam nit ku baax la nit koo xamante ne violent wul nga mën a xam def ay recherche daal en fait. xam nga tamit nga toog sa jabar di ko wax yéen année bi dem mu la si kii dem loolu dafa metti jigéen ñi dem man maa leen digal quoi seen jëkkër yi dem ñu xam ne ñoom ñooy seen yaay ñooy seen baay te jigéen te jëkkër mën na lu mot a sàmm la quoi. genre premièrement mooy ñàkk déggoo benn. ñaar parfois c'est des garçons parfois c'est des filles parce que da ngay xool yow bu fekkee yow jigéen yow góor nga te sa yaay mi ngi nekk jigéen yéen ngay xoolee sa yaay noonu nga war a xoolee sa jabar ni ngay xoolee say rakk noonu nga war a xoolee say jabar yow mënoo takk sa jabar ba pare ñëw un bonjour même bu la defee dara jigéen dëgg la ñun ñëpp kenn mato parce que lu baari jigéen moo koy def jigéen mooy juum te lu mu bon mooy ñëwaat di baalu parce que moom xolam du jàpp mais parfois tamit si góor ñi lay nekk parce que góor ñi am na ñoo xamante ne dañoo violent noonu lañ mel naturellement dañoo violent noonu lañ mel loolu seen jikkoloo duñ ko bàyyi léegi loolu nag dañ si war a jug mu jigéen lu mu mënti def jigéen da nga koy xoolee sa yaay xoolee ko say raq loolu dañ si war a jug luwaa bi def si yoon ñoom ñëpp tamit. Babacar looy wax góor ñooñu nga xam ne tey dañuy toroxal jigéen. waaw góor ñi toroxal jigéen ñi dafa naka jigéen moom fekkee da nga koo jàppee comme sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay wala sa yaay ji lay dóor ni nga am beneen kàddu boo xam ne tamit leneen lu dul dóor waaw man loolu da laa si yaakaar jigéen moom xamul daanaka ñun góor ñi ñoo di mottali waaw daanaka jigéen lu mu la mën a def rek mën nga koo comprendre boo xam ne mën nga koo bañ a dóor waaw man de loolu laa gis na. violence bi ñuy def xale jigéen ñi ku nekk ak li nga nangu ñoom ñoo ko nangu ndaxte tey doo ànd ak nit da ngay gis ko ànd ak nit ay ati at gis keneen rek mu am xaalis nga ne naa bàyyi kii ànd ak kii parce que sama famille du ñoo ndóol sa famille lu ñu ndóol baal kooku parce que nit koo xam ne da ngay taxaw ak moom même pas 2 jours mu ne dama lay demander mariage xamoo ko xamoo famille nit ki bala nga dugg ci moom carrément war nga mën a dugg ci biir famille wala nga dugg ci koñ bi nga laajte moom mooy kan mais da ngay dégg ni de diw de bëgg na ma ñëw na fi ñaari yoon nga présenté ko say parents mu ñëw may leen tuuti weccet parents yi tamit surtout ñoom la weccet bi ñu leen may waa baal diw deful nangam nga ne sama yaay ne naa bàyyi diw fekk na ñoom am nañ ci part de responsabilité. si am nañ ci part de responsabilité ndax tey bu ñu ñëwee may sa doom 1000 francs may la 2000 nga ne diw de Modou de du waaja Ousmane mooy waaja na sëy ak Ousmane ndax Ousmane yor na suñu teranga nga daal di bàyyi Modou ànd ak Ousmane alors que Modou amul dara mais Modou moo gën ci yow ndax du la dóor du la saaga te du la xas Ousmane moom ngay daw di dabi mën na laa defal lu ne mais tey boo toogee ci say digg morom mu ñëw fekk la fi awa jugal awa lii laa awa nga daal di ànd ak moom parce que say parents bëgg nañ de ce fait que nga dem mais loo souffrir foofu yow la man duma blâmer xale góor de mais blâmer suñu bopp li sama copine bi wax léegi rek ngay nekk si koñ yow awa yàgg nga fi yéen a ngi toog yéen a ngi lii yéen a ngi laa mais yàlla bu tuddee sa jour sëy kii mënu ko mais boo xëccoog yàlla suñu borom nag après da nga retourner waat parce que sa heure moo dul jot yow yaay dem te sa heure jotut mais sa heure saay bu jotee boo demee da ngay toog parce que yàlla lu mu def lu na rek am na lu tax mais da ngay nekk si koñ diw yàgg nga fi nga ànd ak waa koñ bi. koy métti lool te jigéen tamit mooy suñu yaay quoi dañoo war di ko yërëm di ko yiir na jigéen mooy suñu lépp moo ñu jur moo ñu nàmpal
amaana sax góor ñi ñi koy def wute nañ te bëri quoi góor ñi bëri nañ te wute ndax jigéen tamit nu mu mënti mel yow ay waajuram dañ kaa jël jox la ko ne la sàmmal ma ko. vu que jigéen ñi dañoo bari wax boo leen toppee di nga leen dóor defee loo xam ne jaru ko mieux vaut bu defee lu la naqari góor bu la yërëmee dalay xool xam ne kii nii amul doole day dem bàyyi la yow nga wax ba sonn parce que man genre góor bu baax moom loolu laa ci xam parce que man j'aime pas qu'on me frappe parce que je suis très fragile. d'accord li nga wax noonu am na solo torop macha allah mais léegi yéen par exemple loolu yéen lan ngeen ci xalaat ni tey moo ko war a mën a dindi ci dëkk bi. loolu moom lan moo ko war a mën a dindi bëri na bëriwul parce que nit tamit da nga koy tàmmal loo xamante ne day wëy parce que góor boo xamante ne pour un oui ou pour un non mu mbéj la góor boobu noonu war ngaa mën a xam ne boo duggee ci moom dina la xoj ba nga sedd te dara du ko def parce que yow mii yaa gisoon loolu noonu yëpp nga osé nga nangu ko pour dama ko bëgg dama ko lii waa man je pense que ñoom ñoo koy bëgg en fait man de du ma nangu ku ma dóor man bañ naa ko sax bu nit bu dee yuuxu sax damay perturbé kon kuy bañ yuuxu kooku du bëgg ku ko dóor vraiment jigéen ñi bu ngeen dugg ci sëy ak lu leen société bi mën na wax ay da nga fay yàgg bàyyil dàkke surtout loolu waa mais yow defal sa investigation en fait parce que ëllëg lu mat a sóoraale la parce que fii nii yow bu la nit ki dóoree ba gaañ la wala ba rey la aussi boo ko yóbbee prison aussi yow métit bi yow yaa koy yëg loolu da lay détruire loolu day tax yow dootoo bëggati kenn loolu day tax yow da nga tu te dis que ñoom ñëpp ñoo yam loolu ngay foog en fait moo tax nit ci koy dugg na nga ko xam xaalis bu mu la ko jaral leneen bu mu la ko jaral lépp lu nekk nag si génn bi te arrangé wu la boo ko réglé ba soo nu mënul même boo ko bëggee man je vous conseille ngeen wane ginnaaw parce que fii moom ñëpp mënuñoo yam am na ñu bëri yërmande vraiment. parce que moom xolam du jàpp mais parfois tamit si góor ñi lay nekk parce que góor ñi am na ñoo xamante ne dañoo violent noonu lañ mel naturellement dañoo violent noonu lañ mel loolu seen jikko la duñ ko bàyyi. léegi loolu nag dañ ci war a jug mu jigéen lu mu mënti def jigéen da nga koy xoolee sa yaay xoolee ko say raq loolu dañ ci war a jug luwaa bi def si yoon ñoom ñëpp tamit jigéen ñi ñooy tooñ parfois tamit si góor ñi la mais lu si ëpp moom ma xam naa ni si góor ñi la parce que am na góor ñoo xam te dañoo violent dañoo bëgg ay dóore parfois da ngay dem fenn sax ñëw fan nga demoon nangam il ngeen toog ngeen waxtaan déedéet mais mbéjtër dóor ba pare tamit su la ko ku jigéen ki xasee ba tàmmal c'est fini loolu ngay continuer te loolu aussi mooy wéy te lu nuyoo woon ca ngoro ba xaw ma nan la sa sëy ba di ko olof di waxee feeñ na sa sëy ba donc loolu tamit si la waaw. donc maanaam yow da nga yaakaar ni daal jigéen ñi ñoo koy tàmmal góor ñi ba buñ leen takkee ñuy dund ak ñoom loolu. waaw. solution bi moom bari na ndax doomu aadama jàpp naa ne nit koo yóbbu sa kër rek bëgg nga ko kon nag waroo jàpp doomu aadama di ko noonu ndax tey ku fekkoon sa yaay ñu koy dóor du la neex ñu fekk sa rakk ñu koy dóor du la neex kon nag nañ muñalante rek ndax jigéen matul bu matoon duñ ko muur jëlee ko seen kër parce que kër yaay neex na dangay xëy def la la neex te kenn du la wax dara kër baay neex na kenn du la kon nit ki bu bàyyee loolu yëpp ñëw si yow xamal ne kooku da la bëgg dëkkal la à vie te li nga gën a bëgg ci sa àdduna moom moo la koy jox mooy doom dangay toog say digg ma kee sama doom la ëmboo ko jigéen moo ko ëmb jox la ko kon tamit lum la mën di def rek jàpp naa ne war nga kaa mën a jéggal war kaa mën a dawal compréhension ni dina la def dara nga toog xool ci xale yi toog ndax nit ku ne daal àdduna daal dafa gudd tànk nañuy xool ci xale yi di xool ci tamit que ne ba nga koy bëgg bàyyi woon na ku ne topp la